عاوزي بربي والواحد الأحد منا لعينك فني سر من جحد عاوزي بربي والواحد الأحد منا لعينك ف نيسر من جهاد. السلام عليكم بوك طالبي نوغي في تاي سي كير جامبار جو كندول فاتي دي شيخ عبد الله الهات توغك دومم جو باخ جي دي سيرن سيدي مباكم شيخ عبد الله يالنا في ياغ مباك تيوير مو جيل نيغل تا ماغام جو باخ جا شيخ محمد المنتخا خادم رسول يالنا في ياغ تيوير ku xol appel bi nak xol serigne ci di tubarkal ak rakami mbake rafet na ba nupi yalla nante yeg rek ak jam waye appel bi ku ko xol bis bi rafet na ba nupi yalla nante yeg rek ak jam bisu jambar joju nak ken duko fatte kokku moy kan moy cheikh abdoulaye lat yokum juma ji cheikh abdoulata bibliothèque bi cheikh abdoulata watarut bi cheikh abdoulata dari kamil cheikh abdoulata bo genné ci pentum serigne touba jakkalou def cheikh abdoulat ba ni tukki yalla nako yalla fayal ak serigne touba kon bisam bobu ah le 27 la di ñaar fukki fan ak ñet ci wéru kori lu bari nak juddo ci ren ndax magaluk cheikh abdoulat at mu jot am lu bes lu ci soso yalla ko fayé serigne cheikh abdoulat ak serigne touba moko ko fayé ren fédération bi nga xamni moy fédération cheikh abdoulat soso na ci judduna le 29 lañ koy magal ci penti wi go ñepp diko waj di se dem renit inshallah bi bu neex yalla angleterre xam ngeen ni ñang koy waj ci serigne muntaha am serigne mustafa mi tok mum cheikh abdoulaye lat and ko talibi bu ñu jappé bis bi da ñu leen ko wax waye xam ñu xam ni ci italy pentiugo le 29 la le 27 nak ñogi jëm ci fi waye xam ngeen ni bala ñoy yegg ci le 27 bi le 24 tubarkallah amna ci conférence yu mag doomi dongay yi yi nga xamni seen baye soso ci daara cheikh abdoulat doomi dongay ñok ñomi tam ño waaj bisu cheikh abdoulat le 24 le 27 nak moy magaluk cheikh abdoulat le 27 nak ci yoru mourid kenn duko fatte bis ba nga nonu moy bisu jambar ji nga xamni l'islam jëmuko sénégal yebuko kumu jur baye na la xel waye li bax di bax bax dem baye ku bax mo gën bo fi baye ku bax lo fi baye du rap du raf du reer serigne cidi yalla nga fi yag te wer te am ngeureumal seigne bamba samaam kon bis bi ngok le 27 la ma ngi yekati nak sama kaddu jox ko seigne cheikhuna mbacke mu wax ci turu seigne cidi magam ju bax ji ak bokki ñun ñepp ñu deglu cheikh seigne cheikh mbacke mum cheikh abdoulaye lat seigne cheikhuna li la wax bokki julit yi bokki talibe yi soppe yi ci ndigalul seigne cidi mi khalifa cheikh abdoulah mi ngi leen di nuyu yeen ñepp te di leen sante te di leen balu ak ci wéru mag wi ñu génné tay ñaan lepp lu ci way def suñu borom nongul ko ko gëna bu lolu wé bi sup suñu jambar ja motax sëriñ bi tay ji wonu dajalé na muy ni ko ablaye waxé ñaar ko fan ak ñett di alxemes ci kori wi di le 27 juin ci wéru juin bi waaw yàlla nag dafa wax ni wa sakkir fa ina sikratan fahul mominina jànkat yi ne inda sikra salihina tansilul baraka loolu moo tax sëriñ bi ne kon na daal di jublu kon ginnaaw lii la yàlla wax ñii wax ni nañ daal di jublu ci sun mbiru jàmbaar ji yàlla nee na fàttali dafay jëriñ jullit yi loolee la leen sëriñ siid yéen moo tax mu jëfandikoo noonu fàttaliku gars yu baax yi day wàccee barke loolu moo waral sëriñ bi ne kon yi nañ daal di def lii sëriñ Abdoulaye nag ku koy fàttaliku ci rek nga koy fàttaliku ci jikkoom walay bëgg-bëggam yooyu nag yii rek la alquran moo doonoon bëgg-bëggam moo doonoon jikkoom moom la daan doxee di ko waxee la ca tege hadis yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
di ci tégawat khassidi serigne touba yi lanen la cey tégué moy bëgg ga serigne touba ak talibé ga la ca dess moy berdé motax tay ji kon ñu ñëw fi di len fatali bis bi bëgg ngeen japp ko yeen ñep ta fas ko yene ta sakku ci la ngeen bëgg ndax la ca way def kat yalla la koy fayal bopam ndax seigne abdullah lu ko way defal seigne touba lay fay te seigne touba momé ku muy fay yalla la lay bolel te yalla ak payam waxnako ci alcorane neena boma defale fuk boma defale ben ma fay le fuk man jaa bil hasanati falahu hasru amsalia kon nak lu ci way meuna def bum ko defa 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 def ba yemu ko wala len lum ci meuna def nako def tafas ci lim yene lam beug tafas yene fasale ci serigne bi ci bopam mom serigne sidi mi ak njabot serigne blat yalla fekke lon li ay ati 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 ci barki serigne touba wa serigne blat nak jëmmale won jo xamni alcorane joju mu dan dox ak da ci gindi nit ni ak di len ci gagante lolé ba fiñ toll sun borom koy doxal ndax ku wax ci événement wala ngay wax ci gam wala len loy wax bala nga wax ba dané ni serigne blat nona kon lolou mi ngi gindi nit ni ba legui kon koké yalla serigne touba ko meuna fay yalla nañu ko fayal di barke serigne touba serigne bi nak néna bis bi mo ngi nonu wax nañ len ko bim ci djubo khalifa bi mi ngi koy yegal khalifa wa keur serigne touba yi ñi nga xamni serigne touba jur sen bay ak ñi mu jur sen day diko yegal khalifa yi nekk ci rew mi yu tidiane la khadir wala layen wala ñesen wala bu mëna doon yépp ku ci dib julé rek serigne bag la koy yegal gëna bu lolu yéet mi ngi koy yegal njital rew mi le président de la république Macky Sall dikoy yegal secrétaire général am ak jeuriñ yi aju ci mom muy bounou ablaye dione ak ministre yi aju ci mom seigne bang koy yegal ñep ci la gëna gatt gouvernement bi yépp yegal na len ko pouvoir exécutif bi ak pouvoir législatif bi ak pouvoir judiciaire ko lepp matalé na serigne bi bayiwul kenn mi ngi koy yegal ñep yegle bi nak dublu wu ci len lu bëgg ñu jariñu non ku ci def wala nga yëngu ci lu neew neew da nga ko gisal sa bop lolu mom jërul di wax kenn len waaw lolu lolu len serigne bi labiré motax mu do mu koy wote len ko yëglé di len ko def di bëgg ngeen gor gorlu ci sakku ci li ngeen bëgg seen ko defé yalla sun borom defal len ko inshallah li ci dess serigne sala ngi fi dana ko leer ak serigne jili ak serigne modou ñom dañu leeral li ci dess assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yeen bokki julit bi yeen ci kilifa ñu ngi di jot li ay cadeau yu neew ci ndigal ci tere bi tok bu seen ci di nak ayyadahu allah wa nasara dañu waxon nak na waxtan ñaan ñi nga xamni ñoy jangale ko alcorane bi walu jang mi ñu yokkat ko bu baax way bala ma wax ci lool dama leen di sante ndax daaw niñ ko waxe jaarale ko ci tour suñu wolere di suñu xarit serigne mamour bakay jang nañ ci ay kamil yo xamni kawé nañ jor waye nak loolé ci bopum ñu ngi leen ci sante bala ñu wax ni di ñaan ñaanat ñantam nañ ko defé won daaw ñu fexé ba defuwar ko reen nu raw la kon nak danaka wax bi mom fofu rek lay yam ñu ngi ñaan jangale kat alcorane yépp ñu jégué ak ñu sari ñepp ñu jang ci ay kamil ndax suñu borom alcorane rek la bëggoon alcorane tam agu nako fo xamni kawé na ndort ndax dara lon nako lu ne kon nak bis bi su ñëwé ñu jang ko ci alcorane dafa na ñepp ñu xolam dina sedd kon nak ma ngi ñaanat jangale kat alcorane yépp kenn ko lo man ci ay kamil rek nga def ko ci jërë ngeen jëf wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ni ngi nuyu mbolem talibi ak julli ci turu serigne sidi mon cheikh abdul hat te yital ci nuyo bi
ñaanal ko mu yagg fi te wër li mourid yépp baaxoo ñaan ndax yan bii mu yanu ci liggéeyal ko Serigne Touba di ko jaarale Cheikh Abdoul Hadj neex na bépp jullit waaye neex na bépp taalibé waaye képp ku bokk njabootu Cheikh Abdoul Hadj yaa ngi koy sago kon dañuy ñaan yàlla sag boobu sax ba faw suñuy wax nag dañ koy joyal ci taalibi yi feeti bitim réew ci soññi leen ak leeral leen buñ waxee ne taalibi yi feeti bitim réew ñi ci biir réew mi ñoo jiitu ñu door jaateeg ñi ci bitim réew ni nu Afrique gënee jege Europe topp ci jegeenu Amérique door caa toppaat màggal gi noonu lay doxe sëriñ bi jox na ndigal fépp foo xam ne si ne ña nga fa doon màggal gi wala tàmbali wuñ ko woon ñu tàmbali ko muy fépp fu fi këru Serigne Touba nekk wala daayiréeb Serigne Touba nekk fa jox na la ndigal na ngeen ko doon defee ngeen yeesal loola di ko ne defee am na nag xeeti réew yoo xam ne dañ leen ci gën a beral muy fi demee ne ki Italie ndax dafa bokkoon ci barab yi xam ñoo njëkk a sos màggal gi bi màggal gi amee rek ñun dañ ko àndoon ak ñoom loolee nag la sëñ bi gën a fedd di ko dëgëral ñuy wax ñoom ne diggante le 29-30 moo leen gën a jubu ñu jàpp waxtu bu ko caa màggal loolu nag yëmul ci ñoom mën nañu wax ne Europe gi yëpp la ba ci Amérique ndax ñu bari téléphone nañ fi di sàkku loolu ci ñoom ndax bis yooyu dafay tase ak bis yi nga xam ci la ñu am jot te duñ liggéey te lépp dañoo yor liggéey jàmbur kon sëriñ bi nangul na leen loola fépp fi nekk te bitim réew diggante le 9 ba la 30 muy week-end bi mujj ci weer wi nangul na la nga màggal fa bis bi ni ngeen ko doon màggale màggal nag Serigne Touba moo ko digle woon niñ koy defee nag ñaar rek la benn bi mooy jàng alxuraanul karim ak xasida ba ko ñaareel mooy bernde nag ku xamoon Cheikh Abdoul Hadj wala nga di ko dégg donte fekkanti wu leen xam nañ ne lim sos ci doxeenu bernde ku dem képp koy berndeeti da ngay roy ca nam doon bernde ndax siiw na ci ñëpp ne dangaa wax ne koy berndeel te raxasuma doyut bernde ga des na na njëkk ca raxasuma doy sëkk nga xam bu ca raxasoon loo xam dana mën set wicc ba mën a xéwlu waaye nga jox ko raxas moo xam si ne doyut bu ca raxasoo lox fekkoon loxam taq day kaasu waaye du mën a set maanaam tàmbali nga ko teg loo xam si ne duutu mën a jëfandikoo sax nam jëfandikoo bu ñu waxee loolu nag am raxasu nag bu doyee bernde yi kon du mat a wax kon fu fi taalibi yi nekk nañ ko baaxoo def loolu du leen mat a wax mooy bernde yu doy sëkk ak alxuraan yu mat sëkk ak xasida yu doy sëkk xasida ak alxuraan nag dafay cërub Cheikh Abdoul Hadj ndax tey jii ku gis feemuy noppaloo ak la ko fa wër da nga xam ne lum jëf la ndax moom de jiituwu fa Daari Kamil yaa ko fa jiitu mu ñëw fekk ko fa te fu ñu ne bokkoon na ci ndigal yi sëriñ bi doon digle mooy Daari Kamil ba fi sëriñ bi nekk fu fi jumaa ji dafaa saxaloon Daari Kamil ngir ñu jàng Kamil yi suba ak guddi ak waxtu wu ne waxtu wu njëlee ba noppi danañ ko yeesal ba mu xamee loole la taxawal ci ndigalu sëriñ bi num defalee Daari Kamil ji moo tax bi mu delluwaatee war a noppalu ñu delluwaat ko foofu kon nag kooka li nga xam si mooy boromam fuñ ko tuddee ñu tudd Cheikh Abdoul Hadj fuñ tuddee alxuraan ñëpp xam ne kenn la ci woon ah loola kon képp ku koy màggal loolu moo war a jiitu ca na nga koy màggale ak xasida yi gis nañ lim ci liggéey bañ na ko ba dafa wutoon ay machine yu koy muul ngir mu bëgg a tas ba kenn ko ne man caa jot kon tey jii lu ci bari ba tasaaro tey ji ba ñeen ñu ne man cee jariñu ba mu àgg si ñu ne man cee jariñu ab liggéeyam képp la kon ñu ngi ñaan ci barke sëriñ mu taasnu ci barkeem taasnu ci liggéeyam boobee defal nu ci ay xéewali adduna ak xéewali alaxira li mu ubbi woon it moom lay tëjee na ñaanal Serigne Sidy mu wér te yàgg fi yàlla bàyyee ko comme xelam ndax bu ko defee defal na ko nun taalibi yëpp defal na ko nun julli yëpp defal na ko wàkk Serigne Touba yëpp ndax ñu ñëpp moom la ñuy sago ñu ngi ñaan sag boobu seen borom saxal ko te dara bàccee tegg ko jërë ngeen jëf ngeen baal nax asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndimbalu suñu kilifa bi ñu toog ñu seen siy ndax xarit Cheikh Abdoul Hadj gannaaw ba mu jotee ndigal ci kilifa yoon wi yëpp ñu sëñ xëñ mun taxaa mbàkk ñu ngi nuyu ñëpp nag di wax ni woote bi ñu ngi koy joyal ci
li nga xamni sunu borom dina wax ni fa asbahtum bi ni'mati ikhwana to ñoy sunu bokk julit yi diko joye tamit ci sunu mbokk talibé mouride yi yi nga xamni señ bi dina da wax ni yeen yeenay wa kër gi nga taxaway bu rafet rawati nak sunu mbokk bop yi nga xamni ñun ñoy ñom ñom ñoy ñun te ñetti xéeti bokk yi malim yépp liñ bokk dañ ko mënta séddo té señ abdoullah xataf da wax ni ay bokk ay nit buñ andé luñ mënta séddo dañuy rafétal andin wa kon mo waral ñu fassiyéné and ak ñom bis bi ñom ñoo ñëpp ñima lim ñu and ak ñom bis bi taxawuko di ñaan nak ñu egg ci ak jamm ak salam tay wax ni ñom ñoo ñu nak la wessu lepp rafet na té jot nañ li ñew moy gëna rafet kon seen biso ngok ñi ngi ñaan nak señ bi ñaanal ñu fekk ñu téw ak jamm ak salam ta mbolem luñ ci dagaan wala ñu jëf ko sun borom bolé ki li ñu gëna nangu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñoo ngi leen di nuyu yeen ñepp di jital ci nuyo bi señ Muntaha Mbacké ko ñaanal mu yagg fi te wër di ñaanal señ Sidi Mbacké mom señ Abdul Ahad mu yagg fi lol te wër ak mbolem jabotuk señ Abdul Ahad gep di wax ci turu setti señ Abdul Ahad yépp ngir wajal magalu señ Abdul Ahad bi nga xamne moy doon lawen set set yi dañ ci am conférence buñ ci taxawal doon talata ñaar fukki fan ak juroom lawen 5 ñi ngi ci wo mbolem daayira yépp mbolem jabotuk señ Touba gep mbolem cheikh si mbolem talib yépp ñi ngi leen ci wo ren ñu tuddé ko señ Abdou Samad Mbacké mom cheikhul khadim ñi ngi ci wo ñépp gannaaw lolu itam daayira turandoy cheikh Abdul Ahad señ Abdul Ahad Diop mom señ Thierno Diop jité ko ñi leen xamal né fédération bobu taxaw na ku ci bëgg am ak léral nga joko ci señ Abdul Ahad Diop mom señ Thierno Diop gannaaw lolu itam bisu bi nga xam moy bisu magal gi buñ démé ba cérémonie ba jeex daayira yi nga xam né ñoy dongay terbiye cheikh Abdul Ahad danañu continuer dundal guddi gi ci alquran ak qasida ba guddi gi jeex ñi ngi ci wo ñepp doomi dongay itam alterné la 24 danañ ci def am gontum qasida lepp ngir wajale ko bisu cheikh Abdul Ahad bi ndax leppam day alquran ak qasida ñi ngi ñaan képp ku ci tew la serigne bi waxon né dama am ci mom yaakar képp ku ci tew yalla bu sa yaakar tass ci barke serigne Touba jere ngeen jëf wa salaamu alaykum wa rahmatullah bismillahir rahmanir rahim serigne bi ñi ngi yëkëti kaddu ci turu mbollem ko xamne cheikh abdullah wala sa waju tudde woon wala sa mam baye bala bobu ñu ñëpp ñu maasé téwal ci suñuy xol ñaanal ko mom mi mu yagg fi lol ta amul wër ndax mom kat doon nuul cheikh abdullah yam ci dako doon ci jikko ci ak ci jëf ci ñepp xam nañ lool bis bi nak bu accé bis bo xamné mom liñ mom mañ la tuddé lam la ñëk warul moy bo dé dem aljana ko kenn mënu ko fay li nak moto li coloré la coloré nak suñ borom mo am lum ci deele am lum ci tekkoo ndax mom wax ne wa afo bi ahdillahi isa hahattum bu ngeen wolorante ak nitu yalla wala li jëm ci suñ borom na ngeen ko motali wala tankhudul aymana bad tawkidha ku ko fecc ya def sa bop ay ba gëna gudd ndax li appel la waye benen bam ci tek ku ko jëfëndiko it du la ci dal yakku tek sa bop ndax be da deele bi da te ko ko wañ kon na kolere gango kuy mbok seigne bu jokon na la ba nga xamne desul la dara kuy weleure matalon na kolere ba nga xamne desul la dara kuy talib seigne touba waccio na yow ndax woni wuton bopam domi seigne touba la tagon fi kanam ak won len seigne touba bat na ko jariñ ci yoon yo xamne wan seigne blat mo la ci jariñ seigne bi nak ci yow lay ñew ma ngi jéggelu bu baax waye mënuta ñak neena don wo yam ci dang ko don ku dugg ci kër gi gis ni ko def caisse gu ci nek ñako xamone buñ fa duggaté caisse ga nek résidence confort ya na ci khasrul malakiyé ya na ci mujj wo ko dey mu mel nenen
ku ñew ci mbar mi nga tambali mbar mi lay taxaw tuti mbar mi dafa bis señ bi xey wolu ben talibem buñu wax señ cheikh jaxat wolu bay cheikh ndjay ministre talibep señ mudab lay fallon ne ko cheikh andal ak cheikh ndjay mi dama bëgg mbar ëtt bi mbaru ëtt señ blatu ko ñëk ci yoonu murid ndax ñi fi ñew yett war na ma ci ñom buñ fi ñewé ta gisaguñ ma kër guñuy kërlo ak ndox muñuy naan ak wanak muñuy dem da di santane ñu def ñenti wanak ci kessu bama tarfal gi moy li nga don yes bu yegul da di wo boba bay bar ñay ñu tabaxalo ko kess gu ne ñu defal li ñu ab sar man mu mag señ bi wo lat jey asan kantay ak talib seigne mourid abdoulaye fall mo nek fi ci dari kamil ma ngi ba fi mu nek ni han ciow mu ne len suba ngondel len ron bandi ñu tak ci ay pot neena ñi fi ñew yett war nako moy mo ni mbar mi tay kon so ñewé defat ko ni mu bok ci karama yi seigne bi war sax koy leral nit ñi seigne bi ñun day ñi sax njabot santat nañ siggi nañ da xam nañ yaay seigne bla li ñi ñaan ci barke seigne touba ak sa wajur nak nga dund ba doyal rek barke cheikhou fadi ñeen wal ma ko assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala ngeen lo xani li dey doyna deg ci cheikh abdul hadj jaxate waye ñaan bu baax nak ni ñu ko tambale won serigne sidi yag fi lol te wer xam ngeen ni bis bi la 27 la di ñaar fukki fa nak ci wéru kori di bisu suñu jambar ji kendul faté cheikh abdoulaye lahad deg ngeen le 29 penti wigo ñang koy wajal angleterre ñang koy wajal waye ku na xam na nak itali seen bis bi yag na ci waye ren nak ñu magal fédération bi ñep daanu ci ñew waye xam ngeen ni ah bisu cheikh abdoulaye nak maire sénégal yépp cheikh abdul galat ka wona len ndax moy maire touba mom lañu fayé momit cheikh abdoulaye lat kon kuy maire wara ngay commerçant wala ngay transporteur cheikh abdoulat ka wona ci bis bi ndax cheikh abdoulat rek lam bis baangi nonu moy bisu cheikh abdoulat legui serigne thialou jundi nako ci digenté mak alcorane digenté mak khassida yi mom la cheikh abdou khadir waxone ni nit ku ne manes da ko den ci jëfam nañ ko denc daré kamil biñu dencé ba nopi mun cheikh abdoulat dekk nak alcorane faw kon bisu cheikh abdoulat bisu alcorane la bisu khassida la waye ñu soñi nak presse bi télévision yi tay ak radio yi su baré yalla ak cheikh abdoulat kon nak yeen presse bi ma ngi leen di soñi ah mak fallu galas sil ak ñiko bokk ñepp bis ba ngok la 27 la la 27 tarikh la ci yoonu mourid di bisu cheikh abdoulaye lat ken duko fatte ku ñew cheikh abdoulaye fat la ku mu fat do fanan biti na ñepp ñew touba a'udhu bi rabbi ya wa wal wahidul ahad minna la'inika fa ni sarraman jahadu